wa sallallahu ala sayyidina wa lana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim. mbokki jullit yi ak yi kat atee suñu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci jaam ba di sang ci ñëpp den ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi ñaanal cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu cheikh Mouhamadul Bachir mu yàgg fi lool te gën a wér bàkke junni koor barke Serigne Saliou bàkke junni safar di ndokkeel mbokk yëpp ci weer wi nga xam ni mooy weeru safar di ñaan suñu borom yàlla na defal ci murid yëpp jàmm ak adduna bi yàlla na adduna bi yëpp am jàmm yàlla na nu jekku màggal gi barke màggal gi yàlla na nu jekku màggal gi ci barke màggal gi di nag li ngeen ko gisee mooy bésu tey dimanche nga xam ne ñeenteelu fan ci weeru safar 2000 édition 2021 Cheikh Abdoul Karim Mbacké mu baax mi moom mee nga xam ni mooy na rey Cheikh Mamadou Fadal mooy borom nindi moo toog nindi di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa toog fépp ci Sénégal toog fépp ci àdduna samp fa ay jëwriñ di fa liggéeyal maamam Cheikhul Khadim di fa liggéeyal baayam Cheikh Mamadou Fadal ci defar ndaw yi ngir yonent bi la suñu borom waxoon ni innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq yow kat yabal na la pour nga dolli jikko yu rafet yi Cheikh Abdoul Karim ñëw ñu naan ko borom makaarimal axlaaq fekk na maamam borom Tuubaa ñaanoon ni wa hab lana makaarimal axlaaqi maa tahabbubin bila shiqaaq Cheikh Abdoul Karim ñëw ñu naan ko borom makaarimal axlaaq kon ñaanu maamam a nangu ba tax na nag bokk na ci jëwriñu yi ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Diop fii nga xam ne mooy jëwriñu ñàgga fii nii moom la Cheikh Abdoul Karim jàppaloon bés bi tey ngir mu ñëw siyaar si ko Talibé TV nag waxoon naa leen ziyaara cant ak lu mu mën a doon dana ko ànd ak yéen léegi nag tey dañoo ànd ak fii si ñàgg Serigne Khadim Bamba Diop ñu dem siyaar ji Cheikh Abdoul Karim Mbacké ay ca murid yi ay ca Baye Fall internet ay ca Cheikh Karim bayu galas sindidi Karim bayu Serigne Bara Gastawalo Baye Karim Baye Serigne Monu Mbacké Karim bayu galas sindidi Karim bayu Serigne Khadim ak Serigne Saliou bayu Mam Awa Baye Serigne Modou Mbacké Pérez ma jéem a kañ te bàkk Cheikh Abdoul Karim rafet jikko Cheikh Karim doyloo Serigne Fall wormal kullu ku mu gis di kar ñi nara sànku di jël ñi kenn bëggul di leen tarbiya bañ doon ñu kenn bañul yaa tuxal ba mën a xajoo ku ne fokk la yàlla mi ne famille ba mën a xajoo ku ne wala xadd karam na bani aadama yaa ko dégg yaa war ma nit ñi le alhamdulilah ala kulli haal waaw ba léegi sur Talibé TV ak ziara bi nga xam ni Serigne Khadim Bamba Diop moo ko jàppaloon ngir siyaaree ka sangam ba ngir siyaaree ka kilifam ba ngir siyaaree ka sëriñam ba di Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fadilou Cheikh Abdoul Karim nag jàppal ko bés bi oto yi nag xanaa li fi teewu ci ay oto rek ëpp na fukk di dem ba léegi nga xam ni bokk na ci mbooloo mi kilifa gi dañ koy jox kàddu gi Serigne Babacar Dia di sëriñal alquran wax fa dëgg yàlla di kilifa fële Serigne bi nuyu na la. ñu ngi lay fay bu baax sëñ bi. la bàyyi nga nuyanteeg soppe yi lay seetaan. waaw di nuyu soppe yi di sant yàlla bu baax nag. di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhul Khadim di ñaan sëñ Mountakha Bachir mu yàgg fi lool. di santaat yàlla bu baax bi ñu defee ñu nekk sëriñu daara di jàngale alquran ci sant yàlla ndax yonent bi daf ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu ki gën ci nit ñi mooy kii jàng alquran di koy jàngale ndax kii jàngale alquran saa yu xëyee balaa jant so dana yóbbaale ay yiw yu bari ndax saa yu xëyee mi ngi xool alquran mi ngi dégg alquran mi ngi jubante ay xale moo tax yonent bi ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu ñu nekk nag Touba Malika ma nekk fak ñu baax kii di sëtu maam Saliou Fall waaw soxna Khady Fall bu maam Adama Fall maam Saliou Fall bokk nekk ci daara ja kii nekk jëwriñ foofu suñu yaay ki ne sekk nekk yaayu daara waaw di ko nuyu baax di nuyu ñëpp nag tey ñu fas yéene dem ziyaar ji sëñ Abdou Karim Mbacké ci ñeenti fan ci weeru safar kon boog buñ ci woo ñu ciy dem dañ ci sant yàlla baax ànd ak yenn ndonga yi kon dañ ci sant yàlla baax di sant nag jëwriñ Bamba Diop Bamba nekk jàmbaari Serigne Touba jàmbaari Cheikh Mouhamadou Fadl ba pare jàmbaari sëñ Abdou Karim bi yaatal liggéey sëñ Abdou Karim bi kon Bamba Diop ñu ngi koy ñaan baax yéen ñu leen di sant bu baax di leen gërëm jërëjëf. léegi tey siyaari sëñ Abdou Karim ngay sëriñu daara ñëpp xam sëñ Abdou Karim ci alquran loolu dafa nekk lu rëy ci man waaw ndax sallallahu alayhi wa sallam bu demee àjjana Abdou Karim lay tudd maa la ko wax waaw
Seydina Mohamed su demee àjjana Abdou Karim lay tudd kon suñ jógee fii tey di seeti ko xam tey alxuraan rek lay dundee alxuraan rek ci la nekk te bu macha allah ku xool mbindam ci alxuraan ak jëfam ci alxuraan ak ni muy def sëriñu daara ak ni muy def ndonga daar yi ak yërmaande gi nekk ci moom mu jël ba pare makaarimal axlaax jël def ko doxuwaayam kooku jikkoy Seydina Mohamed rek a nekk ci moom kon dañ ci am mbégte lool suñu ñun waa daara ji ak waa Malika yëpp wax dëgg yàlla ñu njukkal sëñ Bamba Diop rek. waaw njukkal sëñ Bamba Diop mi nga xamante bi moo woote lii ñu ànd ak moom di ci dem di ziar ji sëñ Abdou Karim ma ànd ak sama yaay ju baax ji mu àndal ak waa Malika yëpp ak xaadim bu maam Saliou Fall bu maam Cheikh Ray Fall wax dëgg yàlla dañ ci bëgg lool kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yéen di leen sant bu baax di am mbégte lool ci li nekk wax dëgg yàlla ci jataay bi jërëjëf barakallah yaay booy nuyu naa la. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu noo ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal tawféex di ñaanal nag sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacké sama borom yàlla bàyyi ko fi te wéral cëram yàlla na yàlla dolli ko jàmm mu yàgg feek noonu lool te wér di ñaanal Cheikh Bamba Diop mi nga xam ni macha allah moom la ñu àndal mu def lu rafet jëlee ñu Touba Malika indi ñu fii ak sëñ Babacar Jami nga xam ne macha allah yàlla rek lay liggéeyal ak yonent bi ak Serigne Touba loo tànk sëñ Babacar tànk bu mu yëkkati rek liggéeyal yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ko yëkkati kon damaa xam ne rek day war a mën a ànd ak Cheikh Bamba Diop mi ndax ni ma ko gisee macha allah taalu bi rek la te moom mi taalu bi la te dañu wax ni mukkee rek a mën a ànd nu koy sant bu baax nag di ñaanal sëñ Babacar mooy mu yàgg fi loolu te ànd ak ko lépp lu mu yéene liggéey Serigne Touba yàlla na ko liggéey ba matal daara la yor macha allah daara ja mu yor amul fayeeku amul dara te li ma yor ci xale néew ma di nga gis ñëpp tey waaye dina am ñoo gis parce que ay oto la ñu àndal tubaarikàlla macha allah mu del wodd di leen sàng di leen añal di leen reeral laaw la cat yal na yàlla guddal fanam te wéral cëram yal na yàlla suturaal ko ja yal na fi yàgg te wér dara ji yonent bi nu yàgg ànd rek di liggéeyal Serigne Touba ak sunu doom ji moom it di ko sant lool sëñ Xaadim di ko ñaanal tawféex ak tay siir saadatu daare ni jërëjëf jërëjëf léegi kon xam naa rek dañuy wéyalee convoi bi ni ngeen gisee nii oto yi ñëw nañ fekk dañ doon xaarante ngir péage bi buñ ci xasee ba dugg nag yaakaar naa oto yu ndaw yi ñooy xaw a mën oto yu mag yi ñu doon xaar nag oto yu mag yi ngir sëñ Bamba boo seetloo mbooloo bu baree baree la dajale ngir sangam bi mbooloo bu baree baree la dajale ngir ñu dimbali ko ci sëñ Abdou Karim kon Cheikh ba léegi jëlal ma convoi bi gars yi gis lan la sëñ Bamba dajale. Serigne Fallou moo lay fay Cheikh Abdou Karim doomi soxna Awa Faye baax moom mi fekk kay yor gànnaay mu jël ko jox leen ay laxasaay naan leen de leen liggéeyal Serigne Touba mi am payoor ñi nga dimbali ëllëg yomal xiyaam Serigne Fallou moo lay fay Cheikh Abdou Karim doomi soxna Awa Faye baax moom mi fekk kay yor gànnaay mu jël ko jox leen ay laxasaay naan leen de leen liggéeyal Serigne Touba mi am payoor sangu baay murid mbay saadix bi Serigne Fallou moo lay fay Serigne bi ñaanal ñu Serigne bi ñaanal ñu Cheikh Abdou Karim Mbacké makarimal akhlaq amiin dundal te wér Serigne bi ñaanal ñu Serigne bi ñaanal ñu Cheikh Abdou Karim Mbacké makarimal akhlaq amiin dundal te wér Karim baayu galas sindidi Karim baayu Serigne Bara Gasta Walo baay Karim baay Serigne Monu waaw macha allah ba léegi sur Talibé TV ni ma leen ko waxee woon sànq ñoo ngi nii nag yegg si nañu nindi sëñ Fallou nindi sëñ Abdou Karim Mbacké ànd ak jëwriñ Bamba Diop ngir siyaar bi nga xam ne sëñ Abdou Karim Mbacké moo ko woolu woon kon dañuy ànd ak yéen nag sëñ Abdou Karim xaaral naa ñi seetaan Talibé TV ñëpp ak jëwriñ Bamba Diop rafet jikko Cheikh Karim doyloo Serigne Fallou wormal kullu ku mu gis di kar ñi nara sànku di jël ñi kenn bëggul di leen tarbiya bañ doon ñu kenn bañul
ñaan ku bëgg yàlla di la suturaal yàq der ku bëgg yàlla teg la ca kaw da ngay bàyyi jëw noflaay nag moom amu fi baax sonnu bon sonnu baax sonnu bon sonnu baaxal muy sa njariñ xamal ni dee du jaas moo tax Njaay ñu dugg nañ toogee noonu wala sëñ bi ñi dañuy toog ak leen jotaay bi rek nañ ko toog di teg dugg wala ngay jël baax suñ Bamba Diop bi xaw ma sànni kàddu ci bis bi ngir moom comme nekk ca ñàkk yaa ko fa yebal comme ko bëggee dem bàyyi yebal ko ñu ne damay àgg ci sama sëriñ mu ñëw ci yow booba nag man waxtaan naa ko sa laata muy ñëw ci yow dafa yàgg dama naaj naa wér kenn nekku fa waaye mu demee ci sëriñ bi lu ma wax rek nga defee mu ñëw ci yow nga ne ko sa baay fi mu la yebal nag dem fa te toog sëñ Fall dina la fekk waaye tey ku ma fekk xam ne sëñ Fall def na ndax Mbacke mu ngi ànd ak imaamu gox ko ak chef de quartier gox loolu rek doy na ci ngir wax la toogaayam ndax ñooñu ay jaaxal yëpp ci wér Bamba nekkin bu rafet la nekkee foofu dina sa liggéey ku bëgg xam dara ci Cheikh Abdoul Karim wala mu bëgg fee ñëw dina ñëw barabam waxtaan ak moom ne ko man de damaa bëggoon gis sëriñ mu teg la ci ay loxo loolu sax daanaka moo bari ba ëndi lii tey waaw yow rek la bëgg nag léegi moom saa yu mën a tàggoo fii jëm Dakar di fa dem ci daayira wala dara daf ma wax yow donc bu jaww ñeneen ñu liggéey bi ñu gis su ma demee délégation bi rafet lay dem liggéey bi sa liggéey bi rek ko ñëw xëy na jotaay bi yàgg na bëggoon a wax lépp ci Bamba bu ñu ko wax waaye damay doon ubbi rek su ko defee waaw jëwriñ nga ma ñu tuuti rek ñun ñu nekk ak Bamba ca Tawfekh waaw lay balay wallahi mbàkk wallahi mbàkk wallahi mbàkk wallahi mbàkk ndax sëriñ bi boppam la maye bi recevoir nit ñi ci waxtu yi waaye yaram boppam mayu ko ko ak màggalu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne wàccaay yi xam ne nu mu koy def moo ko waral ku ci jël kàddu nu mu gën a gàttee rek na ko wóor na mu gën a sëriñ wallahi salaamaaleykum balay si ñu ngi lay siyaar di la ñaanal yàlla yàlla sa borom guddal sa fan yàlla yàlla wéral seen cër fi jëw ñu bàyyi rek fi laay tàmbalee ñun ñii ñëpp ñàkk la nekk waaye lii dong doy na sëkk ci li nga def Bamba Diop ndax fii ay responsable rek fi nekk kon bu leen Bamba la ñuy yëkkati ànd ak ñoom ñu dem nag dem ci sëriñ bi am na loo def ci moom loo xam ne moom la mën a ànd ak ñoom te wax naa ko ca Touba ñàgg ma ne ko sëñ Abdou Karim defal na la loo xam ne boo woote woon football sax gone yëpp ay joueur la ñuy doon boo woote woon làmb gone yëpp ay mbër la ñuy doon waaye toortaal la nga leen woo jëmale leen ci sëñ bi ak Cheikh Abdou Karim Bamba mi mel na xel la yow dafa naan seen ay faal daan la ko mel na xel la teew rek la juddu Bamba Diop seen Karim rek la bëgg gëm ko waxtaan la mag léppam jógam dalam lépp balay sa ci yow la yow nag yàlla yàlla guddal sa fan adduna bépp bari la woon gërëm ak ñaan
yàlla yàlla yàggal la fi yàlla yàlla sàmm la yàlla yàlla jàmmal la liggéey bi ngay liggéeyal suñu jurus Jamat Fadal ak sa maam ju tedd Jamat Ali sët yu mel ne yow la bëggoon di ko ñaan balay sa yàlla yàgg maa bëgg a bëggal waaye bu nag tubaarkàlla ñu lay ñaanal gudd fa la kër gi yaram rek waaw sëriñ bi nee na kàddu yi am na solo waaw sëriñ bi nee na lu gàtt waaw Mbacke Babacar Diam yi daara la yor daara la alxuraan la yor waaye Joriñ Bamba am na ñu jóge Malika am na ñu jóge Yëmbal am na ñu jóge Buur gox-goxaat yëpp ñi muy jëflanteel si wàllu liggéeyam ñëpp loo am na ñoo comico am na ñoo ay tijaan lan ñu ngi fi am ñoo xam ne ay laayir lan am na ñoo xamante ni Mbacke moom jikkoom moo tax ñu ñëw fi Mbacke démb rek dama ànd ak sëñ Galas benn barab ma ne ko damay ànd ak Joriñ Bamba Diop siyaare ji mu ne ma yaa ngi ànd ak koo xam ne sëñ Abdou Karim rek la gëm te man liggéey sëñ Abdou Karim rek man moom laay nekkee ba faatu Mbacke bi muy ñëw ñàgg man ak moom ñoo xamandoo kër googu bi mu ñëwee makaarima axlaaq rek la fay jàng Mbacke màggal Touba jot na mu am 205 sa géejawaay daayira ba mu yoroon daayira comico ne day jaay oto bi ma ne ko Bamba bul jaay sa oto bi Mbacke waxuma ko woon ngir ñàkk pas-pas waaye boobu dama bëggoon sac bi murit war a sagoo si sëriñam mu jël oto bi taal ko ñëw Touba mu ne ma dama koy jaay def ko si liggéey sëñ Abdou Karim bii ay xale ndaw laay mu jaay oto ba Mbacke matul weer mu am beneen oto bu dàq boobu tey ji bi muy ñëw 4x4 la indi Mbacke yow kenn du la jëfal di ko rëccu ndax yaay sëñ Fallu yaay sëñ Touba bëgguñu wax ju gudd li ñu bëgg mooy Mbacke mbooloom yëpp nii toog ñëpp mënuñ ñëw sëñ bi naan ko lii laa bëgg yéen mbooloom wax naa leen ko ca ñàgg nee naa leen boo leen ñëwee xool leen sëñ bi xool leen mu ñaanal leen seen aajo faju ngeen ñibbi xam na lépp loolu laa ne wax salaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf. xàmmee woon ci yow te nga te yàgg ak yow taal la otom ñëw ba ci yow ni la damay sosal sëñ bi daayira naka la rek man ñu bokk naa ci ñu ci jiitu dimanche bu nekk dina ma téléphoné yónnee ma paasu taxi ma ñëw fekk ko ñàgg jàng daayira mu yeewu ma taal oto bi yóbbuwaat ma ba sama kër dimanche bu ne loolu lay def lépp luñ ko waxal la lu dul bëgg sëñ Abdou Karim ak lu nit am mu fexee noo ko jëlee nu mu ko jëlee ci yow indil ko sëñ bi ngir ñu jariñ ñii ñëpp def leen ni yenn njariñ ndax xam ne njariñ fii la jógee nit ku baax la ku yiw ku la bëgg lii nag xëy na sax du suñu mbir yëkkati xasaay bi mooy suñu mbir waaye bu ma ñëwee ci këram fekk fa daayira ba tey ci suba bu ma ñëwee dañu ma comme eggaguñ ci sëñ bi yow laay def sëñ bi ba ñu yegg te loolu bëgg mënu ko weesu ñun nag xam nañ ku la bëgg xam nañ ko koo xam ne leneen na ko fi indi tamit xam nañ ko waaye moom nit dana bëgg ndax ñun bi ñu tàbbee ci yow rek la ñuy yeewu ci àdduna ci yu bëri waaye suñu xol yi yàlla nekk ci yonent bi sëñ Tuba ak sa jëmm ji rek képp ku takk ci yow soxlawul fenn dara ku takk ci yow wala mas nga ñoo wax ni dem leen ci Alaaji Baare ñam ko ngeen ñam ko seet ba xam dëli for waaye boobu da nga xam ni ñu mel ci yow ba mënuñu la bàyyi suñu lépp àdduna ak àllaxira foofu ci yow lay jóge te ñu ngi koy dund Bamba nii bokk gi ñu bokk bëgg la nekk ci yow déggoo ci bëgg guñ la bëgg moo tax mu jàpp ma nit ku baax la ku yëpp ku la gëm ku la bëgg lool la ku la yéene la ñaanal nañu ko mu yàgg fi lool ndax ñun yéene nañu wut ay milliards di ko dajale di la ko indil Mbàkke kon nag bu ñu gisee ku am yéene ci yow dañuy bëgg nga ñaanalal ñu ko mu gudd fan ndax suñu yéene la ñu defal kon nag ñaanal nañu ko mu gudd fan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi Mbàkke ñu ngi lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi lool di ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp te yal nañ am garaatu murid saadix Mbàkke man li may wax ci Bamba Diop nii ci waay juróomu góor dama koy xam mat na fukki at ak juróom waaye juróom góor boole maag moom tabaski bii
li may wax dama koy seere sama xaray bàmmeel waaye juróom moo ñëw ba ci man ñu tey li ma indi ci yow du dara maa ngi sant Bamba Diop di ko gërëm saa yu ngeen àndee ci kanam sëñ Abdou Karim séeréel ma ko bii moo ma ko wax neen li ma defal ci tabaski bi benn doom mos ma koo defal ma ne ko nag ki mu àndal la ki mu àndal fu mu dem dina fa mën a nekk dina mën a ma nekk murit dina mën a nekk tijaan dina mën a nekk sax chrétien Bamba du tooñ te billaahi ku dëggul la billaahi lazi laa ilaaha illa hu barki Cheikhul Khadim Bam Mbàkke ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu ko mu yàgg fi ku la bëgg lool la Pape Mamar Ngom ba ma ko waxee démb ne ko mag Bamba dañuy ànd ak daay ak daara ji xale yi jàng alxuraan mun na ku bëgg sëñ Abdou Karim Ngom Pape Mamar Ngom te daara ji ñu ànd di ñëw loxo na ci dugg sa taalibe Pape Mamar Ngom doole moo njëkk a dugg ci daara jaww ji ba ma njëkk naan dama di daara jàngal xale alxuraan Pape Mamar Ngom moo njëkk a def ko Bamba keroog ba dal ba daanoo Bamba defraan gu ne def na ko ci xale yi kon Mbàkke sa taalibe boo xam ne ñu ngi dox ci sa ndigal yi nga ñaanal ñu nag ñuy dox ci makaarimal axlaax bëggante bu mat sëkk ak taalibe ak wéy ci ndigal ma bëgg nag ndongo itam ñu ma jox ñu nekk ay xale seen waajur yaakaar ma nekk fu sori ñu fanaan ak man guddeeg man aw ma guddi aw ma bëccëg ma ak ñoom ak sama yaay yi nekk Malika ak ñi ma ànd ñëpp ñaana ma xale yi ñu nekk ndamal lislaam bari ku fi ñëw nag yàlla sa aajo fa ku toog rek na toog ci yar jàkkaarloog moom ku mu ñaanal sa aajo fa dama ni ku biteel yi ngeen di joxe sax ñëw leen ci xol bu set rek xol ba laa dëgg la ja Mbàkke yàlla nañ si yàgg ak sëñ Muntaxa Bachir ak njabootu Seexul Xadiim gi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi may bëgg way ñu tuute jërëjëf Seydina Limaamu te way roowalaay Isaa ku ka way am ngërëm fa jannate Baay Karim samaam Seydina Limaamu danoon jaamu leen bu leen defi noon ndimbalante kon lu nu ñaan dina am bisuraate yal na bur saxal nu ci ngëm te jubal nu yoon wu di jëm ilay na daaru naim ma seydi saadate wa salaatu ma salaam annabi xayril anam suma ilay sayarim abadan wa sabate waaye allahumma ya quddus salli wa sallim wa barik ñu ngi tuub de Mbàkke jërëjëf fii Tuuba jërëjëf Tuuba Daaru Salaam wa fi daari minan faju aajo rek li nu bëgg Mbàkke ñu ngi lay wër juróomi at sëriñ bi kat naw na seen kàddu yi loolu fonk na ko lool te ku ne ci jotaay bi xam nga loolu xam naa wax ji du gudd ndax jamono bu ne ak la mu laaj bis bii ñu dëgmal sëriñ Abdou Karim li mu ci doon ko ne xam na daje bii ñu fi daje sëriñ Fallu Mbàkke bu tedd bi moo tax ñu koy daje Tuuba kenn xamul lu ci jublu nag waaye neexuti koor bi rek doy na sëkk li ñuy gis ci kaw daa waxal na ko bopp sëriñ bi da koo digle woon sëñ Modou Moustapha ñëw nekk ci ndigal la man mii ba ma agsee maa ne naa ne ñëpp nañ ma fekk Tuuba kon bu agsee waa juróom woote ko fu jamono ji mën a tollit faaw mu jëflanteeg yéen nii mu jëflanteeg yéen waaye bu boobaa dañuy nafaraat lañ daan jële ci moom la jiitu woon tey ndax ci kanam tuuti yàlla dana delloowaat jamono fu raw fa mu ko yóbbu ndax mi ngi koy ñaan te yàlla dana ko ci fekk si te mi ngi ko ci fekk si it nag kon sëñ Bamba képp koo xam ne démb la fi ñëw rek laa wax waxuma tey
xam na sa diggante ak sëriñ bi fonkeel gi nga am ci moom yóbbaale ci ñàgg am njàngaleem moo waral fu waaye bawoo ak fu mu mën a bokk ñëw mën a ànd yow liggéey bi makaarim axlaaq ku ko woote ñu teet la mooy ñu moytu la kon la la sëñ bi defloo da nga koo deful waaye boo defee liñ la defloo ñëpp dañ lay bëgg xanaa xamoo ne nit sax danay ne ci lu ko neexul loo xam ne ab safaan la waaye du ko neex fi ne ab safaan kenn neexutu mu neex la dogali yàlla yuy tàbbi ci yow la rek doo ci am pexe waaye nag dogali yàlla yi nga xam ne moo tàbbi ci ñi ànd ak Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fall mooy jikko yu rafet dogal yooyu jaam yi ànd ak moom munuñ cee fay sant yàlla ba dab ko moom mii ko yàlla jaarale ci moom munu si ko sant ba dab ko kon woote bii mu woote nga ngeen wuy si ko nga ànd ak moom foofee nga ànd ak moom mu yebal la foofee nga taxaw fa taxawaay bii nga fa taxaw ba mbooloo mépp wuy si leen ak tarixa bu ñu mën a bokk kon fa nga tegoon sa tànk tegukaay la boo déggee sunu borom di wax ne bu ngeen ma wutalee aw lay ma dimbali leen fi ne boo wutalee Sëñ Abdou Karim aw lay mu dimbali la ñu ne yàlla ndax des na ko layal ñu ne déedéet dafa bëgg a wax rek ni na ngeen teg seen tànk fi ma leen ko tegloo su nga ko fa tegloo ma dimbali leen dëgëral seen i dëggu teg nga teg sa tànk foofee nga xam ne fan la ko Sëñ Abdou Karim Mbàkke tegloo woon moo waral ñii ñëpp wuy si la te biñ la wuysee suñ mbokk mi yëkkati léegi ku ko dégg xam ne laayeen la wax na dëgg de loolu mu wax moo am ci ñoom l'islam lañuy xool bët mas na maa dégg kuy woy Seydina Abdoulaye Cawlaay daal ne yaa layta ni xabbaltu turban bi jàmmulaay yaddumu imaamallaahi alay yasara aka neexoon ma fóon suuf soosee nga xam ne ci la Abdoulaye tëdd ndax ko fóon yàlla dimbali la loolu am murit a ko wax murit boobu gis-gis ba mu am rek moom ngeen am yéen it ba ànd ak Bàmba mii teew si fii Bàmba ñëpp maas nañu xam sa pëseer ak sa bëgg waxtaan bi mënoon naa gudd ñu xuus ci safar xuus ci sëriñ bi xuus ci jikkoy Sëñ Abdou Karim liñ ci xam waaye nag contexte bi moo ko waral sëñ bi bëgg na bu baax ci seen teewaay na ngeen xam ne daal fi ngeen teg seen tànk tegukaay la mooy liggéeyal ko rek te it nag kilifa bu toll nii ku ko am mu am ay wax yoo xam ne boo duggee ci internet bi gis ko deel nafar sëriñ bi boo dee nafar ay waxam mook mu di la ko sànni ñoo yem ndax yàlla indi na jumtukaay boo xam ne kat mi ngi ci jamono internet ñaari face la face bu baaxul ak bu baax waaye bu baax bi nag Sëñ Abdou Karim jaar na ci di defar àdduna fii de kilifa ñëw na fi fekk ñu fi ñun ñëpp nuyu ko ne ko maa ngi lay sant yaa tax ma def njombe baat boobu la ko wax mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko maa toog sama néeg seetaan sa vidéo nga digal ma ci biir vidéo bi loo xam ne naroon naa def loo xam ne su ma ko defoon njombe lay doon te sa wax jooju damaa fekk bi sama biirum néeg gisuma la kon sëñ bi kàddoom mi ngi dem fu ne defar àdduna kon sëñ bi bëgg na bu baax seen teewaay sëñ Ibrahima nga ngi li nga def baax na ndax nit boo àndee ñun ci liggéey da nga ko war a seere daa am solo lool ñi ko mënul ñëpp yàlla leen dimbali waaye ko man yàlla dana la dimbali gis nga Sëriñ Tuubaa ni mu kawee te comme fi ma sa jamono del seere na la waaw moom it ñi jamono rek moom ñëpp seere nañ ko Alaaji Malick mii seere na ko seere su rëy waa jàmmulaay seere ko seere su rëy adduna bépp seere ko seere su rëy ngir xam nañ ni lislaam rek la doon doxal kon sëñ bi bëgg na bu baax a baax jërë ngeen jëf allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim waaw Mbàkke Balla yàlla nga yàgg tëwee Mbàkke Balla sëñ Balla mii dana ànd ak waaw bàyyi góor a waaw waaw bu bàyyi góor a nee na bu yàgg la bëggoon a jëmi waaye Bamba mii daf ñoo jàpp ñun waa kër gépp waaw daf ñoo jàpp ñun waa kër gépp loolu dëgg la liggéey bi woon ca Touba Belal Touba Belal nee na liggéey bi woon ca Touba Belal ku fa nekk tey ab dong ku fa nekk tey ab dong wër na la ba gis la jox la teraanga nga dellu ca liggéey ba jëmmam jooju
wóor na jëmmi Serigne Fallou Mbacké. jëmmul boobu ba léegi moo tax demuma sama kër. wóor na jëmmi Sëñ Fallu moo tax demul sama kër ba léegi. li ci des. li ci des. Sëñ Fallou ngi noonu yi. Sëñ Fallu ngi noonu yi. ndax li tax ma ne Sëñ Fallou ngi noonu yi. li tax ma ne Sëñ Fallu ngi noonu yi. jikkoy Serigne Fallou la yor. jikkoy Sëriñ Fallu la yor. waxee ji. yoo xam ne ji. mën naa koo waat. mën naa koo waat. kon. kon. yàlla na fi yàgg. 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 te wér. te wér. ci barke Sëriñ Fallu. barke Sëriñ Fallu. Bamba ku baax la de. Bamba mi ku baax la de. wasalaam. bu la neexee di bàkku ndam nga ndam jarul di làkku xajatoo fenn jam dug njol war nga bu ni dàng kenn dina sa morom may ma xool soxna Jaara bu so maam Mariama ñu may Ahmadul Xadim moom la ñu duppee soxna Awa bu so mi ñu may Cheikh Mouhamadul Fadilu mu dellu ko duppee soxna Awa Fay mi ñu may Cheikh Abdoul Karim yow njëkkante woo mbaax dangaa doon ngëneel adduna këfu la diine jamono desat naw la yebu la doo ko ñuy saña la ko mënal xaaroo kenn ci li la war Cheikh Abdoul Karim Mbacké yaa mat sëkk la nga doon la gën fa mu gën a gënee fa la ñu la tànnee nga raw amul ku ñuul wala ku weex bëgg lu baax ku ne ngay kilifaam waa ji gam-gam le aka woyfal sëg nit dalaa xamul dekkoon mu foog din sahaabi yi ne yaa fii dana yonen xalu leen di daw wut si gaaw liy jëriñe tamul lor mooy borom jikko yu rafet yi docteuru xol yi faral suñuy ràggi xol Mbacké ci defar ñun suñuy jikko yow kuy déglu say ndigal sax ci te ba li ngay tere mu yàkkam ci mu kenn du ko tee am lu baax xam-xam lu mu bari ay teggin mooy li koy aar am leen yar ak teggin su ngeen bëggee am lu baax waxta si moo bi abdillahi jamial wala tafarraqu faw ñoom ay jikko yu rafet bu ñu bañee xàjjalikoo keroog l'islam bi yaay mottali nda yaa matal yoonu l'islam bi yow rek a dajal tafsiral nañu quranul karim ci ay meloo ki jikko ba ñu dooni fóorite mos ñoo dal baa yaa gënal yàlla fi jàmm ñi da say waxtu mos tam ne ci ñu gërëm doo xàjjalee ko par parloo mbaa jénga ko wut farandoo ñëpp nga boole yemale ku nekk jox ko Mbacké mu moom doo jàpp nit biir xeer xàmme woo ku nekk géer jikko jënam nga lamboo Cheikh Abdoul Karim jërëjëf Aliou Badara. mbooloo mi sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu. nee na kàddu yi daal kàddu yu gàtt gàtt lay doon ndax sama ñàkk wér moo tax kàddu yi du mën a gudd ndax toogaay bi fi mu ne waajtaayu màggal gi rek a tax mënuma koo ñàkk a def waaye mënuma ko sax sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu bu baax tey bëgge seen ak ñëw fii Bamba li ngeen wax ci moom lépp dafa am solo ndax man mi ngeen koy gën a dëkkal mi ngeen ko doon gën a dëkkal dafa fekk ma am ko mu wóor ma ni li ngeen wax ci moom baax na rëy na waaye li ma xam ci moom ay meloom moo ëpp fuuf nit nag bu ñuy wax ay meloom ci yow te li ñuy wax ci moom nga xam ci moom lu ko ah wax ja day nekk dëgg ci yow yéen ñëpp li ngeen wax dégg naa ko ah moom nag wax jooju ngeen wax ci moom baax ko ko may waaye yéen ñi mu woo ngeen wuyu ko wuyu gi ngeen ko wuyu baaxale ko may nit lu mu baax baax bu la wooyee te baaxoo doo ko wuyu ku la woo nga wuyu ko rek li nekk ci moom dafa nekk ci yow kon yéen ñi ñëpp li ngeen wax ci Bamba ma nekk ci yéen ndax kat
dugg oto metti na jóge ñàgg ba fii ci oto mu xat tàng bu la ko lu baax jaralee dafa fekk nga baax rek moo tax yéen ñëpp gërëm nañ leen ñaanal nañ leen itam seen coono bi ngeen sonn ak métit bi tàngaay bi lépp amuñu ci ak jaaxle ak jaaxle mooy ñii li ñu def ndax am naa lu ma leen jox lu ko jar loolu mën naa ànd ak jaaxle mën naa andi ak jaaxle waaye jóg gi ngeen jóg jëm si fii te muy Ndindi di dëkk boo xam ne Serigne Fallou Mbacké moo ko sañ ci ndigalul Cheikh Ahmadou Bamba nu xam Serigne Fallou bu baax tax na nu xam ne lu leen Serigne Fallou jaral rek lu ko ëpp mi ngi ci moom la ngeen ci jëlee it lu ngeen jëlee ci moom lu seeni coono réer yi la ngeen di jëlee Serigne Fallou ci lu baax ak njëriñ moo ko ndax dëkk bii di Ndindi doomi Serigne Touba yu baax yi ngay dégg kenn ku ci nekk Serigne Fallou teral na la fii ci Ndindi wan la li nga doon fekk na nga xamoon sa bopp sax waaye mu dolli la ci xam-xamu baax da nga baax ndax Sëñ Fallou bu ma saana toog ci piliyaan muy piliyaan yi gaa yi di defar piliyaan yooyu nga xam ne ciy toog ba noppi jël say tànk teg ci kaw nee na am luñ def ci kanam nga xam ne ciy teg say tànk ci la Sëriñ Fallu daan toog lu bari buñ ko mosaan na doomi Sëriñ Tuubaa diw mooy ñëw ñi mën a seetlu xam nañ ne Sëriñ Fallu doomi Sëriñ Tuubaa ñu bu ñëwee ba kàbbaranteeg moom Sëriñ Fallu dana yox yoxal tànkam su mu dàll bi ba mu xaaj di ko màggale doomi Sëriñ Tuubaa ji ñëw kooku baax nga waaye moo lay gën a xamal mi ngi gën a xamle ki nga doon sërif yi ngay dégg di sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu baax lool yonent bi nga xam ne moo tax yàlla bind lépp moo tax yàlla def lépp seeni sët ay sëtam ñu ci bare bari Sëriñ Fallu teral na leen fii ci Ndindi ñi nga xam ne ay jàmbur lañ yoo xam ne ay jaam yoo xam ne yàlla da leen a bind ñuy ay jaami yàlla te seen doole bariwul léeg-léeg ñu am soxla ba ak ñu agsi ci ñoom bett leen
te soxla soosu war a saafaraw te duñ ko mën a saafara ñooñu day ñu ci bare bari fekk nañ sëriñ Fallu fii ak seen soxla soosu sëñ Fallu saafara ko te ñu ci bari bu ñuy ñëw sax booba sëriñ Fallu toll na foo xam ne ci jamono ñu ci bari bu ñuy ñëw sax daanaka dañ naan ah nañ dem rek sëriñ bi day xaw gawuma sax na tey jii dañ ko gis de wala buñ ko gisee it ndax danañ am yaatu man koo wax suñu soxla boobu sëriñ Fallu foofu la toll waaye ku ci ñëw sëriñ Fallu dana la wuuf nàmpal la ci boppam doxeeg yow noo xam ne sa xol day sedd ba soxla sa la yëkkati woon sax da nga koy fàtte boo defee nag sëriñ Fallu doo ko fàtte yaay loolu sëriñ Fallu def na ko fii ci Ndindi gii xeeti jàng alquran ak xasaayid ak sikarulaa julli loo ci xalaat rek sëriñ Fallu def na lu ko ëpp loo ci xalaat rek sëñ bi def na lu ëpp sa xalaat ci julli ak jàng alquran ak sikarulaa fii ci Ndindi moo tax ma ne leen képp koo xam ne da ngaa jóg jëm si fii ci Ndindi coono yeeg mettit yeeg ak xat-xat yeeg yëpp du ma ci tiit man de ndax damay xam ne da nga fi jële loo xam ne bisam dana ñëw loo sonoon nga xeeb ko moo tax sëriñ bi nee na sunu xel dal na léegi nag nun dey danañ leen ñaanal ci barke borom Touba ak Alaaji Fallu Mbàkke ba yàlla gën leen a sàmm bu baax gën a faj seeni aajo bu baax fi ngeen bëgg yegg fa yàlla yóbbu leen Ndindi kat loolu mu wax sëñ Fallu tax na sëñ Fallu dafa suukar Ndindi ba Ndindi saf-saf ak lu baax ba tax na ku fi ñëw ñëwee fi nu mel nii ngeen fi ñëwee muy wut ngërëmul yàlla sëriñ bi nee na am nañ yaakaar ci bu baax danga ko Ndindi daal am fi ngërëmul yàlla jafewul de ndax sëñ Fallu suuf seeg ngelaw leeg jaww jeeg lépp sëñ Fallu def na fi lu baax ba mu saf sap ba tax na duñu tiit benn yoon nun ci koo xam ne dañuy am njàqare ci yow ci loo fi jëlee nee na loolu day duñ ci tiit xam nañ ne ku fi ñëw jële fi dara li ci nekk mooy bu ngeen demee na ngeen màggal seeni kilifa bu baax ak seen bokk yëpp ak dëkkandoo yëpp ku ngeen xam ak ku ngeen xamul dee leen ko warmal di ko suturaal di ko màggal bu baax a baax
te di ko yërëm ndindikat ku fiy ñëw di dellu boo demee war ngaa yóbbaale loolu bañ xam dem katum ndindi lu mu fiy jële fexe leen ba bu leen teqatal kenn bu leen ñaawal kenn warmal rek ak teral rek na doon seen jikko ku ngeen xam nag ak ku ngeen xamul ñoo ci yem ndax ki nga xam na la wóor ne yàllaa ko bind muy ab jaamam ki nga xamul it dana la wóor ne yàllaa ko bind muy ab jaamam kon ñoom ñëpp ñoo yem ci yow ñoo yem ci yàlla kon teral ki nga xam ak teral ki nga xamut ñoo yem te yàlla dafa bëgg jaam ñi lool moo tax mu melal leen niñ mel defal leen lim leen defal ku yàlla bëgg nag teralal ko boppam boo ko teralee yaa ngi jëf ci jëfi suñu borom bu ko defee loola sa digganteeg sa borom la waaye ki nga xam ne yàlla da ko bëgg muy ab jaamam boo ko toroxalee xamal ne yàlla nga ko digaaleel de ndax da ngaa fekk kat lu yàlla bëgg nga bañ ko bu leen def loolu na ngeen nooy te lewet bari yërmandi ku ko ci def day boole koog léeg-léeg nga def nii ñëw ndindi ñu ñaanal la bis dana ñëw nga xam li baax di jariñ ak ñëw ndindi li muy jariñ jërë ngeen jëf fii ngeen toog day tookóoru puloo bu sëriñ Fall la woon li tàmbalee ci koñ bële ba ca koñ bee ba ca koñ bee ba ca bee noonu nii la tookóor bi yem ci kër gi képp noonu la tolloon foo fi toog wala nga teg sa tànk sëriñ Fallu jaar na fa ndax tookóorum ñàmmeem la woon boo xam ne sëriñ Fall du ko bëggoon lool daa fi ñëw léeg-léeg takkusaan di wër tool bi ñax wu mu gis nga sax te amoo njëriñ te waroo faa sax mu buddi yëlëb ba mu set mu sànni na le loolu noonu la sëñ Fall meloon am na jàkka ju ndaw yoo gis ma tabax ko ci buntu kër gi sëriñ Fallu moo fa daan julli léeg-léeg bu fi ñëwee timis fekk ko fi wala genn julli fekk ko fi mu julli ko fa ba bi ma ñëwee sax jullikaay boobu damaa fekk ñu wërale ko ay doj def ko jàkka ngir la fa sëñ Fallu julli woon moo tax ma def ko noonu sëriñ Malick Bassine si tookóor bi ma leen di wax dañ koo defoon barrière booba banti jana yiñ fi sampoon door cee def barrière bi sëriñ Malick Bassine si dëkk ci Saloum sëriñ Malick Bassine si moom mii moo wutoon banti jana yooyu yi
moom la Serigne Fall wutloo woon jën yi ñu indi ko. Serigne Malick Bassine si daana wax ne. bu leen xeeb jenn yàlla na nga. fexeel ba mu bari rek di jëm si ci yow. yàlla na ngay daal. fexeel ba mu bari di jëm si ci yow rek. nee na yàlla na nga yu bari. ne Serigne Malick nee na yàlla na nga yu bari. mook saan yu bari ñoo yem. Serigne Malick nee na. ay saan bu baree. bu yàggee. am ci bu dal. mook yàlla na nga yu bari. ñoo yem. bu yàggee rek. am ci yàlla na nga ju yàlla nangu. yàlla na nga yooyu nag. li la koy may. mooy li ma leen doon wax léegi rek. wormaal nit. ak sutural ko. ak màggal ko. ndax koo yéene lu baax kat. xam na ko. boo ko suturalee. xam na ko. boo ko màggalee. xam na ko. côté koo màggal. mu ne ah waaye kii la waaye moo baax waaye. waaye yow da waaye yàlla na nga nangam. loolu mooy may yàlla na nga yàlla nangu. ku bëgg yàlla na nga yu bari daal. del màggal nit ñi. di leen suturaal. ñu di la ñaanal rek. ku dem yaay waaye yàlla na nga gudd fan. waaye yow daal yàlla na nga wér waay. waaye yow daal yàlla na suñu borom gërëm waay. yàlla na nga yooyu bu baree. di ci ñàkk nag du yàlla nangu. léeg-léeg nga gis gaañi grand place yooyu ñu toog. yooyu ñu tuddee grand place. di fa daje di waxtaan. am ku ca bokk koo xam ne. day xëy rek romb gaañi. ña fa daan nekkal. ak ay xéewal yu doy waar. ñu ne waaye xanaa kii du diw. ñu ne mooma de. ñu ne waaw moom lii kañ la ko dikkal. ñenn ñi ne ah ñu ne loolu mën nañ ko am ndax ay sàcc lañ rek. sàcc nañ kees yi wala sàcc nañ nangam nangam. fekk na loolu lépp amu ci sàcc googu ñëw amu ci de. yàlla na nga ji yàlla nangu rek a leen dal. yàlla na nga ji yàlla nangu rek a leen dal. dañuy xëy benn bis. di wormaale. ba tase koo xam ne. ku ko wormaal. dimbali ko. yàlla wormaal la. dimbali la. da ngay xëy nag tase cee kenn. wormaal ko. màggal ko. suturaal ko. mu ne ah waaye kii daal yàlla nangam. te nag. yàlla nga ju yàlla nangu. yàlla na nga ju yàlla nangu. moo gën a gaaw ci lu nit di wut. looy wut rek. yàlla na nga ju nangoo ci gën a gaaw. ndax li nga soxla. war koo wuti. loolaay jóg. di la wut si. day gaaw de. moo tax ma digal leen. dee leen wormaal ñëpp rek. di suturaal ñëpp. léegi nag li ci des. mooy. man. Sëñ Fallu. damaa dox seen digganteeg moom rek. waaye ci moom ngeen jëm. nii ngeen mel. ak lii ngeen def. moo tax. lamb yi ñuy wax arbitre. nee na ñooñu ne ci lamb yi ñu leen di wax arbitre. bu ñaari mbër bëggee bëri. ñooy dox seen diggante. ne jekk ngeen. ñu ne waaw.
su ko defee arbitre bi da jekk ngeen ñu raw kon dafay ngeen tàmbali xam ne léegi ngeen laale yéen a ji def su ko defee arbitre bi nag daal di dellu ginnaaw bàyyi leen nag ñoom ñaar ñu jàkkaarloo man nag noonu laa mel ci yéen seen diggante Serigne Fall alhamdulilah kon dellu bu ngeen defee nii man damay dellu ginnaaw man bàyyi leen ngeen jàkkaarloo Serigne Fall fi mu ne nii sëñ Fallu ngeen jàkkaarloo alhamdulilah jërëjëf danaa ci sànni nag li wala fi wax naan toog gi naa ci sànni sama ndoom bi xorom loolu nag laa ciy def waaye nag du ma leen bàyyee noonu rek naa ci sànni sama xorom jërëjëf Mbacke jërëjëf ci seen diggante moo baax dëgg yàlla nañu yàlla doon lay jàppale min Mbacke ñëpp fas seen soxla amu leen ñaan da ngeen di teewlu ñaan bi amiin ya sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci kàttanu yàlla amiin yàlla faj seeni aajo yàlla leen yàlla sàmm fi ngeen bëgg a yegg yàlla leen fa yàlla yóbbu amiin barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke borom Touba barke sëñ Modou Moustapha barke sëñ Fallu barke sëñ Baara Mbacke barke sëñ Basiru barke sëñ Abdou borom dër bi barke sëñ Abdou Samad barke Cheikh Ibrahima Mbacke barke Cheikh Abdou Lahad barke Cheikh Abdou Khadir barke Cheikh Saliou barke Serigne Souhaïbou barke Serigne Mourtada barke sëñ Modou Boussa Dieng barke Alaaji Baara barke képp ku sa liggéeyal yàlla liggéey bu mu nuggu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim amin kenn werante na nañ yeewi ko rek Serigne Khadim Bamba Diop ñu siyaar sa sang bi ñu siyaar Abdou Karim ñëpp dégg kaddu yu am solo yum la seedeel kaddu yu fawxe lool kaddu yu nan la def. waaw dañ ciy santaat yàlla rek di sant yanante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di sant Cheikh Mamadou Fadal di ko sant moom Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilou ndax kaddu yooyu ay melo yu nekk ci moom képp la rogalaat mu rot suñu jëmm yi kon yooyu muy seere noonu yëpp mbaaxam rek lay seere ndax moo ko def ci ñun ba ñu ànd nag moom meluñu woon nii bañ ko xamul woon xamuñu woon melo yi ban ko xamee lañ mel nii lañ xam melo yi kon loolu lépp dañ koy sante sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallou di sant it yàlla dogal na ñi ma àndal ñëw fii ku mel ni sëñ Babacar Diam yi nga xamante ni Touba Malika nga xamante ne ay hôtel rek ko wër mu samp fa ab daara di jàngal xale yi alxuraan di leen yar nga xamante ni Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Modou Moustapha koroog ba sëñ Touba di dem ci liggéeyam bu rëy bi dafa woon maam Thierno Birame ba mu ñëw ne ko ñoom ñaar ñii nang leen jàngal bañ na ar nga yar leen bañ na nër ne ko ñaar yooyu nag bu ci benn mënee bu ci benn naree manqué rek nanu yaru kon xam na ni yar lu am solo la rawatina nag nga leen di yar ba noppi di leen nampatal ci alxuraanu karim te sëñ Abdou Karim mi ñu jógee nee na alxuraanu karim de mbër la moo xamante ni ku bëreeg moom ba daan ko mbër ba bëralati bu la neexee daan ko waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant ñoom Diagne waa Touba yëmbal ñi nga xamante ni délégation bu rëy lañ def ñëw
sant gi it ñu ci jiital waa ñàgg rawatina nag waa Cité Tawfekh ba nga xamante ni fa la ñu bàyyi ko ñëw fii di santaat bu baax ndax ñun suñu xol dafa fees ñun amuñu ku dul sëñ Abdou Karim lépp lu doomu aadama di am ci kaw suuf di ko tiitaroo rek man sëñ Abdou Karim moo ko gënal waaw kon dama koy sant bu baax a baax melo yu muy wax ci moom rek la ne moo ko def suñu jëmm yi. bi ma déggee mbokk taalibe yi di seede dafa mel ni ku yàgg ak sëñ Abdou Karim waaw ñun moom wax dëgg yàlla saa yu ñu xëyee rek dañuy jàpp suñu pas-pas ñu ngi doog a tàmbali ànd ak sëñ Abdou Karim ñun foofu lañ nekk jëm ma xam sax ban année laa ànd ak moom man daal li ma jàpp te gëm ko mooy bis bu yàlla sàkk maa ngi jàpp ne ci laay doog a yeesal sama njëbbal ci jëmmam ji waaw. léegi ñi nga xam ne dañoo miin alxuraan. waaw dañoo miin ay kàddu sëñ Abdou Karim. waaw mu mel ne maanaa gi ci biir alxuraan la sëñ Abdou Karim di wax aay yi. mais day dem ca solo sa. waaw moom sëñ bi alxuraanu Karim lay tekki ci olof yi ndax fi ñu toll nii bu génne woon téere bi am nañu fi toog ñoo xam ñu mel ni man mënuñoo bu ko waxee duñ ko dégg waaye bu ko tojee ci olof wax ko ni ñu war a def parce que alxuraan li muy wax mooy ni jullit bi mën a def ba mucc loolu la lay digal lim lay tere mooy li nga xamante ne boo ko defee mën ngaa sànku loolu la lay tere sëñ Abdou Karim nag loolu la lay tekkil ci olof di la ko wax te waxin mi mu la koy wax sax da lay xiirtal nga tegu ci njub waaw dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool kàddu yu mujj yi daal mooy sant sëñ Abdou Karim di sant sëñ Abdou Karim di sant sëñ Abdou Karim di ñaan nag wax ji mu fi wax ak ñaan gi mu ñu ñaanal ñun ñëpp suñu xel war naa dal bu demee ba nekk arbitre suñu digganteeg Cheikh Mamadou Fadal xam danaan roccet bàyyi ñu jàkkaarloog sëñ Fallou nag du tas yaakaar ku du tas yaakaar boo jàkkaarloog moom sa xol dana sedd kon nañ leen gën a fetluwaat suñu pas-pas gën a góorgóorluwaat gën a jàppantewaat gën a fonkantewaat te xam ni pàkk bi ñu taxaw ni mu ko waxee rek fee ab daara la woon Abdou Karim ma njëkk ma moom la ko sëñ Fallou joxoon mu doon fi bay ab ñambi li fiy ñoree ñu di ko def ñu ko jox sëñ Fallou di ko def ci liggéeyu jumaa ji te sëñ Touba ba ñëwee na ko soxna Awa am na gan sëñ Touba def na alhamdulilah gan googu bu feeñoon feneen danaa fa dem wuti ji lu mu amul muy sëñ Fallou Mbacké sëñ Abdou Karim mii yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér korog ba mu gane see àdduna sëñ Fallou daf ni mënumaa ñàkk Abdou Karim mooy bu sëñ Abdou Karim feeñoon feneen ma dem wuti fa lu mu amul te sëñ Touba ñàkkul dara sëñ Touba moo waxoon sëñ Fallou bu feeñoon feneen ma wuti fa lu mu amul sëñ Abdou Karim sëñ Fallou na ko mënumaa ñàkk Abdou Karim mi dama am ci moom yaakaar danaa fi daal siwaat jamono doon Abdou Karim mi kon sikk sàkk wunu moom mooy arbitre bi waaye mooy sëñ Fallou sëñ Fallou ngeen janool te fii fu fi waay seq tànk rek sëñ Fallou seq na fi tànk waaw nan gën a rafetaat njort te ni mu ko waxee ñu bàyyi ko xel bañ a yàkkamti gàttal suñuy bëgg-bëgg fonkante warmaalante di suturaalante kenn ku ci nekk ni nga jàppee sa bopp rek nga jàppee ko sa morom te xam ni sëñ Abdou Karim lim ñu wax moom loolu la bëgg te loolu la bëgg suñu jëmm yi te ñun li ñu bëggal suñu bopp li muy baax lim ñu bëggal moo ko gën a baax ndax lu ñuy bëgg moom tay rek la waaye lim ñu bëggal moom tay la ak suba ak ginnaaw suba ba faw rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. waaw jërëjëf mbokk yi doon seetaan ziar bi nga xam ni Talibé TV moo ko àndoon ak sëñ Ahmadou Bamba Diop jëwriñu ñàgg ñëw ziar sëñ Abdou Karim Mbacké Fadilou yaakaar naa nag déglu nañu kàddu yi saa su ne dafa jar ñuy télécharger ay vidéo sëñ Abdou Karim di ko dégluwaat ngir saa su ne njariñ lay wax saa su ne lu ñu def ba suñu dund jag suñu dee jag la ñuy wax kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te gën a wér di wax ñëpp dafa mel safar nan wax fa dëgg yàlla bu fi yemoon sax tey mu neex safaree kër sëñ Fallou safaree kër sëñ Abdou Karim kon jërëjëf ñeent fan ci weeru safar sëñ Babacar sànq bañ taxawee fële di xaar oto yi daf ma wax mbir mu doy waar ndax moom boo gisee sax jëluma kàddu man dama àllu mënu maa wax mercredi ci guddi dañu déggante téléphone ma ak moom mu ne ma Bamba mu ne ma suñu ziar bi de nañu góorgóorlu bu baax te xam ni sëñ Touba nangul nanu ko te sëñ Babacar dama ko xam mu nekk nit ku sell ma ne ko kon de alhamdulilah mu ne ma léegi dama tëdd di nelaw ndax damaa woor nii sax waaye dama gént Cheikh Mamadou Fadal borom Ndindi mu ne ma dikk gi ngeen dikk si di ma siyaar si sëñ Touba nangul na leen ko moom sëñ Babacar mii moo ma wax loolu téléphone mercredi ci guddi léegi rek ban taxawee ci APH bi di xaar Njaga Njaay yi pour ñu mën a def benn convoi ba agsiwaat fii danoo taxaw di waxtaan mu ne nañu gën a rafetaat njort ndax ñeent fan ci weeru safar Cheikh Amadou Bamba di numéro 4 sëñ Abdou Karim di borom 4 avril kon noonu rafet njort bu baax loolu rek misaal bu rëy la waaw di sant nag sama wëllëra bopp yi ñoom sëñ Mor du ma sax lim ñoom ñëpp xam nañ seen bopp xam nañ bu baax seen taxawaay yu rafet yu màgg yu sell yi ñu jël jëme ko ci ziar bi sëñ Pape Samba Diouf mi ngi ba Corée du Sud amul jàmm xaalis bu bari la ma yónnee daanaka dafa ma yónnee xaalis sama plafond yi bloqué ndax xaalis bi ni mu baree na ma lépp
bu la neexee sax taalal waaw kon ñu ngi koy sant ndax dafa jëf-jëf ju rëy dañ ko war a sant sëñ Babacar miit taxawaay bi mu am ci Malika Touba Malika na ñëpp gën a ànd ak moom gën ko jàppale moom xanciwul dara fi ñu toll ni bu toogoon këram tey li koy dikkal ci ay koom-koom kenn xamul nu mu toll nit ñi dañ koy rang dañ koy soxla waaye dafa dëxañ lépp jëndee ko ab taalibe wàcc lépp ba ma ko waxee ziar bi la ne ma Bamba mun a ma jekk naa ñi may àndal jekk nañ luye otoom ànd ak man yëkkati addi yu bari jox ma ko yaa ngi dégg ba noppi lépp rek mu jël ko joxe ko ci turu mbooloo bi te leer na ma leer yàlla ni li ci ëpp moo ko def waaw loolu la ñuy doyee ab jëwrin da ngay mat li nga doon bu jëf taxawee nga mën ci ñëpp ba noppi néewu kaddu jël lépp njariñ lépp sëf ko mbooloo mi te moom noonu lay doxee tax ma gën ko bëgg nag gën ko fonk yemalawul ak sëñ Abdou Karim ak dara dafa bëgg sëñ Abdou Karim léeg-léeg damay ñëw ci moom sax dama koy yërëm ndax nit ñi dañ koy soxla mais day jël temps di waxtaan ak man ci sëñ Abdou Karim waxtaan woo am da nga koy dégg xam ne kii cofeel la ak mbëggeel gu rëy la am ci sëriñ bi waaw ñi ngi sant bu baax li sëriñ bi wax rek doy na sëkk fii ñi fi ñëw am na ñoom bu ñu janoo woon ak sëriñ bi fee ñu toog sëriñ bi ne leen luy seen aajo duñ ko wax ndax am na aajo yoo xam dafa ruqee daa nekk ci doomu aadama dafa ruqee mënoo ko wax ku yàlla bind te am na ci mbooloo mi am nañ ci aajo yoo xam dafa ruqee am na ñu fi bëri ñoo xam seen aajo dafa ruqee mënuñu ko wax ñaari nit di ko dégg wala ñett nit di ko dégg waaye aajo bu waaye am bu ruqeek bu ruqeewul bu ne fang dajji sëñ Fall dana leeral lépp jërëjëf ak sa